cheikh bi waaw Sonko TV macha allah ma ciy daanalee rek comme sama mbokk xaal pulaar yi man mii di wax ak pël jéeri laa maa ngi nii ci àll bi nañu fexe moytu Macky Sall Macky Sall daf ñu bëgg a jaxase bu ñu dox ci lu muy dox Macky Sall ñun xaal pulaar yi daf ñuy mbuboo pour am popularité pour utiliser ñu o ƴettu inde pulaar en haala ɗemngal pulaar pour waɗ men politique pour yillo dental yillo yimɓe sukkuɓe makko ha jahsodere men e jolfuɓe sereraɓe e joolaɓe e maninkeɓe woɓɓe woɗɗen jaa e on ɗon Macky Sall ko karmoɗo ko neɗɗo karmoɗo Allah tagani fittano ɓurdi bonde Macky Sall kala ko woni Sénégal han ko Macky Sall jaasi kam ko ɓuuri bon kala bone ko Macky Sall ɓuuri bonde yoɗen ɗum ndeno bu ñu dox ci lu ñuy woo def ñuy jël dañu utiliser ñun xaal pulaar yi ñun pël yi ñu naan neddo ko bandum fekk nag moo yées kuy yées baaxul ci kër baaxul ci àll comme ni ñu koy waxee baaxul ci kër baaxul ci àll kon sama mbokk xaal pulaar yi nga xam dañ koy défendre di wax ci moom nañ ko moytu buggu leen faalewu leen yittelu leen man doy na rek nit koo xamante ni day xeex diine kooku parce que yonent bi dafa ne man ahabba lillahi wa abghada lillahi faqad istakmala al iman kuy bëgg bëggal te yàlla tax kuy bañ bañal te yàlla tax voilà la fadli ala al arabi wala al ajam loolu yonent bi waxoon du ku ñuul ak ku xees loolu du ci ngëneel inna akramakum indallahi atqaakum bu ñu dox ci loolu moom gëmu ko même bu ko waxee gëmu ko kon genre yooyu buñ ko ci wuyu enen onon bandiraɓe fulɓe ndene yahi ɗum ɗon Macky wona moƴƴo han wona moƴƴo janggo kanko o yiɗi men waddu koreji men jolfu te hande kala de iwiɗo hay haal pular goto tortotako saabu kala ɗo ndewaɗa jolfu ɓene ƴettama onon hanki joom suudam limay wax ni démb sama soxna dafa demoon Ndar marché wallahi lazim grève bi nee na ci benn charrette la dugg muy génn marché ci croisement Gandiol foofu mais def ma ne ba ñu ñëwaatee xam nga lan la ma wax def ma ne ba may duggee ci charrette bi ñoo ngi waxtaan ci di sànni Macky Sall xeer ñu naan ma xam naa yéen nag bu élection yi jotee tam yéen ngeen votel ko ndax yéen neen ngeen mooy seen mbokk mu ne leen aram man kay maak Macky mu commencé di wax mais bu ko waxee nit ñi du ko gëm li mu bëgg a wax mooy même ñun tey xaal pulaar yi bu fi Macky jógee lu fi mën a xew daañ ne ñun kat ñoo ko sotal ñoo def nii xoolal dossier bi ay xaal pulaar rek ñoo ko séq ay si ay ba ay jàllo ko lii mooy lan lii dañ ko xam lii mooy lan. asalaamaaleykum dama ñëw pour dëggal patriote bi waaw mais amul benn problème ñu ngi koy xaar ma ne président Macky Sall ak ñi mu àndal yëpp ñu ngi koy xaar ñu ngi leen di xaar de pied ferme parce que ñoom seen bopp xam nañ ne ils ne sont plus majoritaires dans ce pays Ousmane Sonko dafa demul procès parce que il a fourni toutes les preuves ndaw si bu fekkee ne benn kàddoom gu bon googu moom ndaw su bon soosu ñuy wax Adji Sarr benn kàddoom gu bon googu jaral na président Macky Sall mu ñàkk nguuram wala ay bakken tëdd wala dana xam ne lépp dëgg la waaw kii dafay yabaate laa wax ana viol boo xam ne yow viol imaginaire viol boo xam ne certificat médical ba nga xam ne jëluñu ko en considération certificat médical boobu moo bàyyi Khalifa Sall certificat médical boobu moo tëj Sitor Ndour ay témoins ñëw nangami témoins yëpp ay témoins à décharge la yëpp dañu setal président Ousmane Sonko dégg nga audio yi nga xam ne moom ndaw si ci boppam weddi na te wax na ne moo président Ousmane Sonko séquñu dara mu wax ko ci audio juge bi oo ko juge d'instruction bi nga xam ne moom mooy dajale preuve yi te moom mooy enquête à charge et à décharge ne ko ndax lii yaa ko wax moom mu dëggal boppam ne moo ko wax mais l'aveu est la mère des preuves boo xasee ba avoué kañ kon dossier bi kañ foofu jeex na frankolaay na ci lan ngay basé pour ubbi procès kon président Ousmane Sonko lu mu indi ci preuve yëpp daal intéressé wu leen ñoom waxu nit ku bon kooku benn wax boo xam ne ndaw si mu ngi koy wax ñaareel indiwul benn preuve indiwul témoin indiwul dara audio bañ ko ne woon sax anamu mu doon lien sa diggante ak Ousmane Sonko sax mu ne amu ko da kaa effacé SMS ba ci kaw loolu ngeen bëgg ñu fontoo man ne la président Macky Sall yaa xoode sa police ak sa armée ak sa gendarmerie ñu ngi leen di xaar de pied ferme ñun nous sommes le peuple sénégalais président Ousmane Sonko bu soobee yàlla doo leen ko laal te dinañ ko installé palais mu redresser ñu suñu Sénégal gii loolu mooy suñu pacte ak moom loolu mooy suñu engagement xam nga ban tournant la ñu toll ñu nag yéen gat sa sama papa nee na ma bu dara desul lu dul gat sa bu la si kenn jiitul waaw yéen dañ leen di ñaan siffler leen coup d'envoi bi rek ngeen xool résultat bi bu soobee yàlla
di ngeen xam bu leen génn Sénégal de bu kenn daw di ngeen xam ne lépp dëgg la incha allahu rabbi yéen da ngeen a yabaate yéen ñu fal leen jox leen suñu police jox leen suñu gendarmerie jox leen suñuy impôt defal leen ay avantage ngeen bëgg a toog suñu bopp yi yéen suñu mbindaan ngeen ñun ngeen di liggéeyal bu ñu waxee ñu ne force reste à la loi force reste au peuple ban justice une justice couchée justice boo xam ne kumba ndey kumba am ndey ak kumba amul ndey justice day équitable pour ñëpp justice day tëdd njaaxaanaay kilifa tamit day tëdd njaaxaanaay waaye kilifa guy parloo làq doom dóor doom amul problème man ne la def leen téeméeri juróomi réunion d'urgence à huis clos ñun faalawuñu leen ak seen i réunion d'urgence ñun suñu réunion d'urgence mooy suñu rassemblement dimanche ba ñu nas ba taxaw di xaar ñu ngi leen di xaar et on vous attend de pied ferme incha allahu rabbi loo leen indi fekk ko fi loo leen bax ñu ngeer ko incha allahu rabbi waaw ñu ngi leen di xaar ñëw leen rek incha allah da ngeen a yabaate da ngeen yàpp askan wi ak seen arrogance boo leen di wax di menacer nit ñi waaw président Macky Sall mooy kan banaan waaw man damay protéger justice ak magistrat yow sa bopp sax mënoo protéger sa bopp tu es en danger yow sa bopp mënoo protéger kenn nga naan damay protéger kii mel ni yow tu es Dieu l'omnipotent tu n'es pas Dieu l'omnipotent tu n'es que Macky Sall bul ñu fontoo ñun ñoo la fal def le président de la république pour nga liggéeyal suñu askan waxuñu la nga not kenn waxuñu la nga baara kenn ku bëgg a dem élection waxuñu la nga tëj kenn kaso dañ na la liggéeyal ñu suñu Sénégal mandat 5 ans 7 ans la ak 5 ans mandat bi jeex na 2024 février jeex na ñu ñaanalante si jàmm nga dem loolu lañ la wax contrat boobu la ñu amante ak yow 1 an moo si des bu ñu indil beneen problème yow yaa tëgg sa constitution oo ñu ci référendum ñu votel la ko amul benn problème on t'a fait confiance jox la say chance kon nag yàlla rek moo éternel li nga bëgg a def ak fi nga bëgg a jëm walaay xam nañ ko te incha allahu rabbi ñun duñu sa jaam ku dul yow sax duñu jaamam ñun duñu sa jaam ku dul yow sax duñu sa jaam te billaay walaay xoolal fii balay ngoon sifleel top départ nga xool résultat bi incha allah ñu ngi lay xaar.